salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi may leen ma rek 2 minutes incha allahu taala ñu am leen na luñ leeral incha allahu taala. allahu akbar laa ilaha illa allah mbokk yi koor gee ngi dem laa ilaha illa allah xam ngeen ni ñoo ngi nii di woor bay waaj a dog sunu bisub ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar mbokk yi lu ndaw rek la ñuy fàttali tey jii incha allahu taala. mbokk yi ñu bëree ci nit ñi danoo yaakaar ni ñaan daal boo jullee ba sëlmal rek foofu lañ war a ñaanee allahu akbar mbokk yi loolu njuumte la. déglul yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yonantu bi alayhi salatu wasalaam nee na fi nit kii gën a jigee yàlla fi nit kii gën a jigee yàlla mooy jamono ji nga xamee ni rëpp na ab jëwam ci suuf sujjóot. nee na foofu yonantu bi salaam mooy wax de nee na foofu képp ku ko man ci yéen waay dee fa ñaan. nee na foofu yaakaar naa ni ku fa ñaan yàlla nangu sak ñaan. mbokk yi lu tax duñ fa ñaan mbokk yi nañ leen fa ñaan suñu projet yi adduna yi ak yu àllaaxira yi nañ leen ko ñaan jamono ji ni rëppee sunub jee ci suuf di sujjóot. mbokk yi allahu akbar ñu bëri it danoo yaakaar ni lu dul arab rek boo ko ñaanee ci biir ak julli sa julli da yàqu déedéet. bu la neexee sa làkk olof yi nga xam ne moom nga dégg wala joolaa wala xalpulaar wala séréer wala bambara wala yeneen làkk wu man doon bu la neexee comme que déggoo arab làkk woowu jamono ji nga sujjóote nga ñaan ko ci biir julli gi laa wax. bu la neexee nga ni yàlla yow sunu boroom lii nga xam ni maa ngi ci topp ñetti at di ci dox te muy nangam ak sàngam yàlla dimbali ma may ma ko yàlla yow rek laa koy ñaan yàlla bu ma yàlla am na ñoo xam ne bu doon ñoom la ñu dem ci njibar yàlla man du ma dem ci njibar yàlla yow laay ñaan yàlla yaa ma tere dem ci njibar yàlla kon yow laay ñaan yàlla may ma lii ma lay ñaan yàlla may ma àjjana yàlla maa ngi lay ñaan bu ma ñëwee ci yow nga dugal ma firdaws yii yëpp nga koy ñaan yàlla mbokk jullit yi ci jamono ji nga xamee ni yaa ngi sujjóot laa wax teg sa jë ci suuf si mbokk yi nañ leen ñaan moom yàlla subhaanahu wa taala képp ku ko ñaanul dalay mere kon na leen ko ñaan nan leen ko ñaan mbokk jullit yi nan leen ko ñaan jamono ji nu sujjóote nan leen di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. maa ngi leen di fàttali nag mbokk jullit yi waay sunu mbokk yi génn adduna jamono ji ñu nekk ci biir suuf mbokk yi bu leen fàtte ci ñaan yi nan leen ci jox nan leen ci jox. waaye mbokk jullit yi bala maa jeexal sama vidéo maa ngi ñaan ngir yàlla man mii ngir yàlla bokk maa ngi leen di ñaan bokk mbokk yi bokk ngeen may ma ci ñaan ki mbokk yi ngir yàlla maa ngi leen di ñaan ku nekk ci yéen fa nga nekk waay booy julli rawatina ak guddi yii mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ngeen jagleel ma ak ñaan maa ngi leen koy ñaan képp ku vidéo bi yegg ci yow maa ngi lay ñaan te yàlla rek tax nga boole ma ci ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy ñaan yàlla nañu yàlla nangul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.